baax te di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te ànd ko wér di ci teg Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ne mooy nekk ci jotaayub Serigne Cheikh Absa yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér ak mbooleem njabootuk Serigne Cheikh Absa Mbàkke gépp buñ nuyoo kilifa yooyu ñuy nuyu kilifa jotaay bii nga xam ne moo nekk ci biir baas bi muy Serigne Maam Balla Mbàkke moom Serigne Cheikh Gaawaan nga xam ne ni ko Serigne Omar Kane Balaay sa waxe mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Bachir jiite mbooloo mépp di ci teg Serigne Cheikh Joreel mi nga xam ne moo yor kàddu kër Serigne Cheikh Absa Mbàkke gépp di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi tam ànd ko wér ak mboolem bunti kër Serigne Cheikh Absa yépp bàyyiwuñ kenn ñu ngi sant bu baax nag ci jotaay bi dañoo toogoon fii daaw ñaan yàlla ne yàlla nañ ko fekke déwén yàlla fekkal leen nañ fi te defuñu tamit lu tax mu bàyyi ñu fi kon buñ ko fekkewaatee war nañ koo sant kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaan ñu teewaat ko déwén yu baree bari te ànd ko wér ak ko tal ci barkeb Seexul Xadiim xam naa ne comme mi ngi guddi te jotaay bi yàgg na te ci bëccëg ba léegi mbokk yi ak taalibe yi ak xarit yeeg wala yi ñépp nii lañ àndandoo du ñàkk rek ay nit bu ñu la jëlee jiital la ca seen kanam jiital teg la ca seen ginnaaw buñ dajee am na kàddu yu cant yu ñu war a jottalante kàddu yu cant yooyee nag xam naa lott nañ ci génne ko ci sunu làmmiñ waaye ñu ngi koy yëg ci sunu xol cant yi nag weesuut Cheikh Mouhamadul Bachir dafa jël liggéey bi lépp teg ko ci loxol Serigne Cheikh Joreel mu yor kàddoom yor kàddu kër Serigne Cheikh Absa gépp bi nga xamee ne yàlla dogal na tamit ñuy woote bis bii di bisub Serigne Cheikh Absa ñu am ay fédération ak ay daayira yu nekk ci kër gi fépp fu ab taalibe nekk mu nga bokk ca loolee ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi di Serigne Cheikh Joreel ak Cheikh Mouhamadul Fadal moom Baye Cheikh Coro ak mbooleem kilifa yi ne ci kër gi yépp biñ dajaloo ñu am loo xam ne dañ ma ko cee dénkoon boole ma kook suñ doomi bopp yi nga xam ne ñoom lañ ci àndal ak suñ jarbaat yi ak mboolem fu taalibe nekk ñuy saytu loolee te ñoom it jël gañ ma jël jiital ma ca ñu am ci pas-pas boo xam ne liggéeyal ci Serigne Touba ak Serigne Cheikh Absa liggéey boo xam ne kon buñ egsee ci mbooloo mi war nañ leen a jaajëfal kon ñoo ngi yëkkati kàddu gi ci ndigalul Serigne Cheikh Joreel mi nga xam ne moo nu jox ndigal ci lii ñuy def ñii nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm fépp foo xam ne jëwriñ nekk na fa bi nga xamee ne ñu ngi ci waajtaayu màggal gi niñ ko doon waxee léegi ñu yor wàllu comité de organisation bi ñëpp kenn ku ne ci ñoom woo nañ la yëgal la ko fa nga nekk yaa ngi mbokk taalibe ya nga xam ne yéen a fa nekkandoo ngeen di daje di def ay réunion ba yàlla dogal bis bii teew tey jii kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci taxawaay bi ak liggéey bu rafet bii nga xam ne liggéeyal ngeen ko Serigne Cheikh Absa Mbàkke kon nag buñ ci jiitalee Serigne Mor Sarr mi nga xam ne mooy jëwri ni mboolem fu taalibe nekk ci réew mi ak bitim réew nga xam ne moo waroon a jël kàddu léegi waaye dafa mel ne dañ ne day julli waaye Serigne Cheikh Ngom noo tagoy jamaa mi nga xam ne moo topp ci moom moo ko jëlal kàddu yi léegi kàddu yi mate na sëkk ñu teg ca Serigne Daouda Diop mi nga xam ne moo topp ci moom ak Serigne Ibrahima Ndiaye ak Serigne Samba Ndiaye ak Serigne Mor Diop ak Serigne Cheikh Ngom noota goy jamaa mi nga xam ne moo doon njëkkati kàddu yi léegi ak Serigne Babacar Mbaye Italie la nekk ak Serigne Aliou Mbaye ak Serigne Ibrahima Ndiaye fii ci Xayra ak mboolem fu jëwriñ nekk ci réew mi rek
sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. bu dee wàllu jigéen yi ñu jëloon soxna Ndey Mbàkke fii ci kër gi jiital ko ak soxna maam Faati ci ndigalul soxna maam Faati Njagal ak soxna Daba Mbàkke moom sëriñ Cheikh Gaawaan. bu dee ca wàllu kër Baay Cheikh Coro ñoom it ko saalika naka noonu sëriñ Moodu Mbàkke ak sëriñ Baay sëriñ Mbàkke borom baax ñu àndoon ca liggéey ba ak seen doom sëriñ Seexuna ak njaboot ga ñëpp. buñ ci tuddee sëriñ Cerno Mbàkke mu ndaw moom sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Cerno Mbàkke xombal ak mboolem ña nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon loola day mat si sëkk. bu dee waa kër sëriñ Baay Moodu Mbàkke buñ ci tuddee sëriñ Cheikh Mbàkke Tayba day yóbbaale mboolem fu foofa ku fa jëwriñ nekk. bu dee waa kër Baay Abdou Mbàkke buñ ci tuddee sëriñ Abdou Xafoor day yóbbaale mboolem foofu jëwriñ nekk. bu dee waa kër sëriñ Baay Bàcc Masamba Soxna Asu Mbàkke yàlla dogal na moom rek la Baay Masamba am moom it wax dëgg yàlla taxawaayu góor la taxaw mook doomam juñ naan soxna aji ñoom it masha Allah seen taxawaay rafet na lool. bu ñëpp nag bu nasoo loolu lépp nag nasu ba noppi dañ koo jël lépp teg ko ci loxoy sëñ Mor Sarr mu doon seen jëwriñ ñoom ñëpp. kon nag sëriñ bi nee na ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan ci barkeb sëriñ Touba ak barkeb sëriñ si Absa liggéey bii ngeen doon liggéeyal sëriñ Touba ak sëriñ si Absa yàlla ngeen ci daje ngërëmam. fépp foo xam ne ab taalibe ne na fa ñoo ngi la doon soññu yaa ngi doon yëkkati saw ñaq ak say itte ak sa doole lépp def ko ci. taalibe yi nag jàmbaar lañ lool lépp loo xam ne tey jii am na fi ñooma ndax kenn ku ne ki am dërëm joxe nga ko ki am fukki dërëm joxe nga ko ki am junni joxe nga ko ki am million joxe nga ko. kon daal ci gàttal sëriñ bi nee na sant na ñëpp. man mii nga xam ne tamit yàlla dogal na maa doon soññee ñu jiital ma ca kanam wala boog ma nuru ko jiitu maa ngi sant bu baax te xam ne nag maa ngi ciy jéggulu ci yu baree bari mbir buñ la ko joxee te nga bëgg mu dem ca kanam léeg-léeg di nga am nooy waxe sax noo xam ne nit dina ko dégg neneen waaye nag bëgg mu dox rek lay doon. kon nag lépp loo xam ne waaye dégg na ko ci sama làmmiñ wi ma yëkkati ko rek jëmale ko mu nuru lu laal xolam wala loo xam ne yëngal na ko maa ngi koy tuub te di ko jéggulu te xam ne yéene ñu liggéeyal Serigne Touba rek ba matale ko ca matukaay ba rek laa bëgg waaye jubluwuma ci lenn loo xam ne tey jii ab ŋàññee lay doon wala déedéet damaa bëgg rek liggéeyu Serigne Touba bii dox te buñ nee Serigne Touba rek mooy Serigne Cheikh Absa ndax Serigne Touba moom lépp boo ko tuddee rek tudd nga lépp. kon foofu laay yem ci wàllu taalibe yi ak jëwriñ yi ak mbokk ak ni ñu ko àndaloon. ginnaaw ba loolu wéyee ñu ngi sant bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoom nañu yàlla booleel wax naa ko waxati ko ñun yàlla daf ñoo dimbale ñu am ay kilifa yoo xam ne fu ñu taxaw mën nañ leen a tiitaroo ndax boo amee kilifa macha allah mu tege ci yoonu siraatal mustaqim nangoo jaamu yàlla téye boppam maanu tege te la nga xam ne moom la Serigne Touba bëgg foo nekk war nga koo mën a tiitaroo ñun nag yàlla dimbale nañu ñun waa kër Serigne Cheikh Absa kilifa yooyu lañ am koo ci na jàkk rek bu la neexee tiitaru ci moom. kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen yàlla musal leen ba liñ yéene ñoom it ci seen liggéeyu maam bi ñu eggale ko. ñu ngi sant ñëpp di sant nag mbooleem koo xam ne liggéey bii jàpp nga ci ak ko foo mën a nekk ak koo mën a doon mënuñoo lim ñëpp nag ndax ñëpp a ci jàpp waaye nag dañ ciy jiital kii nga xam ne mooy suñu doomi bopp ji toog ci suñu wet muy Serigne Cheikh Thioro Bousso am na ñu koy wax waaye Serigne Cheikh Thioro mais lañ ko tudde Serigne Cheikh du bàyyi Cheikh Thioro bu turandoo ma nga nee toog Serigne Cheikh Thioro Bousso waaw ñu bari nag Cheikh Thioro Mbacke lañ koy waaye Serigne Cheikh Thioro Bousso lañ ko tudd moom imaam moom lañ ko tuddee dañuy jiital cant gi ci moom di ko ñaanal Serigne Cheikh nañ ñaanal Serigne Cheikh Thioro bu baax bi nga xamee ne yàlla dogal na màggal gi ñëw nga boole ñu ne nañ soññee daan may woo ne ma na nga soññu Cheikh ngeen daal di jublu ci liggéey bi ma ko wooyee dana ma noo ko bëgg rek dinañ ko defee noonu boobaak léegi nag teggu tànkam lépp loo xam ne jàpp na ne mi ngi jagal bis bi rek maanaam fu mu ne sax lu mu xat-xat ci ay réunion bu ma ko wooyee day jël téléphone am wala boog léeg-léeg sax dina jóg déplacé ngir rappeler ma ba xam lan laa koy wax loolee nag pas-pas la ak pësteef bi nga xamee ne tamit yàlla dogal na lii nga xam ne mooy tànt yi ne nii ñu toog bi ma ciy wax ak ay nit am na ñoo xam ne ay 4 millions 5 millions lañ ma doon wax
dana ma waxal ak ñoom rek luñ juboo ma fay ko. loolee nag lu fi nit nag bu jëfee sañ na nañ ko jaajëf, waaye nag jëfal koo xam ne tamit maanaam ki ngay jëfal sa maam la nga ko jëfal sa bopp nga ko jëfal, waaye nag jëfal na ko bépp taalibe wala bépp mbokk wala bépp koo xam ne rek bëgg nga lu baax Sëriñ Cheikh Thioro jëfal na ko loolu. kon nag Sëriñ Cheikh ñoo ngi lay sant bu baax di la ñaanal yàlla taxawu la, yàlla sàmm la ba li nga yéene ci liggéeyu sa maam bi ak li nga yéene ci askan wi ci wàllu li ñu naan gouvernement bi yàlla mottali ko, ndax nit ñi am nañ ci yéen yaakaar. wax naa ko waxati ko nag ba nga xamee ne nekkoon na ci liggéey bii di campagne ne di jàppale président Ousmane Sonko, dama ne woon mbokk yi Cheikh day mbokk la, doom la, rakk la, lépp la. sa mbokk nag bu nekkee ci dara mooy sa bopp, da nga koy jàppale. boo ko jàppalee bu amee ndam loola ngeen bokk ko yéen ñëpp. bu ko yàlla xañee ndam tamit yow sa jaan wàcc. ba loola amee mbokk yëpp dañoo laxasaayu jàppale ko ci liggéey bii muy liggéey ba yàlla sunu borom defal ko ci ndam. Serigne Cheikh wax naa ko foo tourné ci ab liggéeyam ñii ay doomi ay rakkam lañ, ñii ay doomi bàjjanam lañ, ñii ay nijaayam lañ, ñii ay rakkam lañ ak yeneen xaritam yoo xam ne ñoom la àndaloon. loolee nag la mbokk di jariñ. nit bu leen yàlla boolee lu mu ne danga cay nekk ak moom. kon nag mbokk yëpp jàppale nañ ko, kon it ñi ngi sant mbokk yëpp di ñaan tamit moom it yàlla sàmm ko, yàlla aar ko ba lim yéene ci mbokk gi yàlla mottalil ko. yéeneem nag la maamam Sëñ Fallu waxoon xatut ngotut, kon nag yàlla na ko yàlla mottalil. Sëriñ Cheikh jërëjëf, kon foofu la ñuy yem ci li ñuy wax ci yow. ñu ngi sant tamit ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoom nga àndal liggéey bii di sa mboolem ñi nga xam ne lim nañ leen fi muy député yi fi teew ak ñi nga xam ne tamit yéen a ànd ci parti bi di liggéey, ñoom ñëpp lim nañ leen. Sëñ Xabaan lim na leen ak Sëñ Abdou Lahad ñoo ngi leen di sant bu baax ñoom ci seen taxawaay ak jàpp giñ la jàpp ak jàppale giñ la jàppale. yal na leen yàlla sàmm, yal na leen yàlla aar. ñu ngi sant tamit suñu mbokki bopp yi nga xam ne ñoom it teew nañ fi ñëpp bàyyiwuñ kenn. ñëpp Sëriñ Xabaan lim na leen ak Cheikh Abdou Lahad. bu dee ku sant Mbàkke ku ne tudd nañ ñi mu ci mën a tudd ndax mënut a tudd ñëpp, waaye nag ñi nga xam ne tamit ñi ngi nii ci jotaay bi toog ak ñoom muy Sëñ Xabaan moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada nga sëñ Maam Balla moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi ngi toogoon ci jotaay bi ak Cheikh Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëñ Abdou Fatah ak Sëriñ Fataam Cheikh Mouhamadoul Lamine ak mboolem Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke jaaxal nga xam ne ñoom ñëpp fi leen yendu ànd ak ñun bis bi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. di sant nag suñu mbokki jigéen ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi muy wàllu togg yaag ñam yaag yëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax te xam ne seen taxawaay ñoom rafet na baax. di sant nag Sëriñ Fallu Mbàkke mii nga xam Sëriñ Fallu Buso Asan mi nga xam ne moo doon def waxtaan wu tedd bii mu def ak Sëriñ Omar Kan Balaay sax Sëriñ Omar Kan sant nañ la bu baax. ñun ni ma ko waxee rek yàlla xam na ne day ni nga ko waxee kër gi day yàlla dimbale nañu ba gone yi ñoom am na lu yàlla def ci ñoom muy liñ war a xam nañ ko, liñ war a wax xam nañ ko, waaye nag yàlla dafa dogal dama dégg olof di wax naan kóllëre day féete ginnaaw, waaye damay jàpp ne xañ na loolu day mel ne wax ji daa xaw a juyoo tuuti. kóllëre mën naa féete ginnaaw waaye da nga koy jël teg ko ca kanam. maanaam ni nga koy tegee ci kanam mooy nit ki la yàlla booleel te yàlla dogal ngeen yàgg ba nga xamee ne Cheikh Modou Moustapha Mbacke Fallilu woo na Baye Cheikh Thioro na ko dama laa jox ndigal loo xam ne dama bëgg nga xool fépp foo xam ne suñu Cheikh Absa sañcoon na ko nga dekkal ko booba Baye Cheikh Thioro moo nekk jotaayu Serigne Cheikh Absa. Sëñ Modou Moustapha Mbacke Fallilu woo ko ne ko damaa bëgg fépp fu Serigne Cheikh Absa Mbacke sañcoon nga dem fa dekkal ko te wooteel ko fa ab bis. boobee lañ ko tàmbali bu ma juumut Sëñ Cheikh dina ko leeral bu dul 98 di 97 yàgg na. booba lañ njëkk a tàmbali màggal gi nga ànd ak Sëñ Cheikh Joreel mii fopp fu ci tundi Bawol yi dem nga fa ngir gëstu jeexitali Sëñ Cheikh Absa. loolee nag la ñuy xool ci yow di ko sàmm ci yow ba léegi boo ñu gisee boo ñu déggut ak boo xamul ci ñun dara tamit na nga xam ne ñun duñ jàpp di bàyyi ay gor lañ
ku ñu ji lu baax tamit duñ la fàtte moo waral rek bu ñëwee lu gàtt-gàtt ñu la ciy jox nga barkeelu sax ngir ñu yeesalaat loolee te booba nag ñi ko mënoon bëriwul màggal booba xewagutoon comme nii mu xewe bari na màggal yoo xam ne màggalu maam Cheikh Absa gii lañ ko royee nga ànd ceeg sëñ Cheikh Joreel mii ba li ngeen ci xam lépp ngeen xam ko kon yow it jërëjëf sëñ Fallou Assane sant nañ bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax tamit sëriñ maam Thierno Niang mi nga xam ne moo dugg si léegi gis nañ ko te tuddaguñ ko woon ci délégation bi ñu ngi sant nag sëriñ Thierno Mbacke sunu rakk la waaye ku jàmbaare la sëriñ Thierno mu daab ku bëgg maamam la ku nangu sonn ci maamam la taxawaayam rafet na lool di ci jiital moom sëriñ Thierno ak Cheikh Mahamadul Mourtada ak sëriñ Jiili ak sëriñ Abdoulahat moom sëriñ Saam ak sëriñ Saaliwu moom sëriñ Ahmadu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak sëriñ Thierno ci liggéey bi ñoo ngi leen di sant baax di sant Baye sëriñ borom baax ca taxawaay ba ak sëriñ Modou ca kër Baye Cheikh Thioro ak fépp foo xam ne lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def ci ay ndaje ak kii ñoo ko àndoon di ko taxaw ba yàlla def yëf yi agsi fii ñoom it ñu jaayante ci lu baree bari ngir liggéeyal seen maam ñoo ngi leen di sant di leen gërëm Cheikh Mouhamadou Fadal moom Serigne Cheikh Thioro ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom it taxawaayam ci liggéey bi rafet na lool ak jëfam ju rëy ju baree bari ñi ngi sant tamit mbooleem ñi nga xam ne ñooy gone yi nga xam ne ñoo yàlla wàllu communication bi ak liggéey bi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ñu ngi sant soxna maam Ami Mbakke moom Cheikh Abdoul Karim mi nga xam ne moom at mu jot bâche yi nga xam ne moo ne ci biir kër gi ak liggéey bi Baye Fall yi la fi Sëñ Abdou Karim di yebal ñoo koy taxaw ba pare nag mu indi fi ay addiya yu baree bari na bis bi lépp lu ci war a dem rek moo ko war a def bañ fa demee dane man damaa jëllale soxna maam Ami waaye li ma seq ak Baye Cheikh Thioro rek man moom xam na ko xam naa ko kon mbirum Baye Cheikh man maa ci war a jiitu man maa ci war a mujj loolu la sëñ bi wax kon soxna maam mi boo demee nga jottali ñu Cheikh Abdoul Karim ak cant ak ñaan ne ko mboolem bunti kër sëñ Cheikh Absa yépp ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yàgg la wéral ko bu déwénee nag yàlla dogal ñu fekk ko jàmm lépp loo xam ne def na ko ci mu gën koo man ci barke Cheikhul Khadim ñu ngi koy ñaan bu baax a baax xam naa ne xaj na duñ mën a matal wala ku lim juum wax ji fekkee des na nga xam ne man mii rek maa dese waaye bëggoon naa lépp loo xam ne waaye def na ko ci rek ñu tudd ko sant ko waaye nag comme jotaay bi yàgg na dañuy sant suñu mbokki journaliste yi nga xam ne tamit ñoo àndoon liggéey bi depuis ba nga xamee ne tàmbali nañ liggéey ba léegi ñoom it lépp loo xam ne wàllu communication bi jàllale nañ ko lépp loo xam ne fu ab télé wala wax nañ ko lépp loo xam ne lu média war a jàllale nañ ak suñu mbokki communicateurs yii Serigne Fallou Assane li nga doon wax ci wàllu communication fi ne ñoom ñii toog rek yor seen téléphone yi Serigne Fallou li ngay wax ci téléphone dafa doy waar dafa am lu ñu naan snap ak statut da ngay jël dara snap ko dans quelques minutes rek lu mat nangami junni nit wii ko nangami junni nit wii ko gis nga lu mel ne màggalu Sëñ Cheikh Absa daanaka mën nga ne màggalu Sëñ Cheikh Absa jot na maanaam benn 30 minutes une heure de temps adduna bépp yëgandoo ne jot na loolu xereñ bi moo egsi foofu fi ne am ngeen njariñ yéen waaye nag njariñ loola da ngeen xool ni ngeen koy jariñoo mooy fi Sëñ Fallu bu sa daaneele léegi man samay kàddu da ngeen ko ciy dégg lu baree bari bu yàlla dogalee nga yor loo xam ne mën naa tukkal àdduna lépp loo ciy dugal wala loo ciy wax war nga koo xam te yàlla dogal na li ngeen yor maanaam lu ne mën na ko ci doomu aadama boo gisee ne lii bu ma ko dugalee kat maanaam mën naa def leneen nga sàppe bàyyi noonu boo gisee ne lii lu baax la nga daal koy jàllale yéen nag yàlla dimbale na leen seen lii ngeen yor da ngeen cee yor seen teraanga moo doonoon thème bi nag moo tax ma ci développé waat nii sax te mu màggal gi ni ko Sëñ Fallu waxee noonu la woon ndax yéen it da ngeen di jàpp ci mbir mi fi ne nit bu ngeen estaté wala ngeen dugal seen rek adduna bépp a koy gis te am na ñoo xam ne ay nangami personnes yi junni nit ñoo leen di bii kenn ku ne ci yéen kile wii ay junni personnes lañ kon nag yéen it ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla lii ngeen di def yàlla yokk ci seen i xéewal yàlla barkeel ko te lu ngeen ci am tamit mu barkeel ñi ngi sant ñëpp
sant nañ góor sant nañ jigéen sant nañ mag sant nañ ndaw ñoo ngi sant sun jarbaati bopp yoo xam ne ak sun doom yoo xam ne dañoo àndoon ak ñoom ci liggéey bi muy Serigne Modou Mbacké moom Serigne Cheikh Oumy mii ku doon jàmbaar la ci liggéey bi ku bëgg maamam Serigne Cheikh Absa la waaye ku bëgg maamam Serigne Cheikh Thioro la. dama ne ci biir waxtaan bi am lu ñuy wax ma ne leen yéen lii da ngeen cee bokk da ngeen a doonut ay benn ak ñaar lépp day benn mook Serigne Cheikh Oumy Gueye ak Cheikh Mouhamadou Lamine nga xam ne fépp fu ñu ànd fu ñu jëm ci réunion yi rek ñoo ànd waaye nag dañoo xam ne ak Serigne Xabaan moom Serigne Tàkko moom doy na waar waaw moom pas chef bi daa bari moom boo koy dégg ci groupe bi sax bu gaa yi xawee yeex day xaw a tàng waaw lépp nag ngir bëgg seen yëfi maam yi dox kon nag ñu ngi sant ñëpp di ñaan buñ nekkoon di lim daal mën nañoo fanaanee lim te du jeex waaye jàppal na kuñ tudd ci yow lañ tàmbalee kuñ tudd tamit yaa yóbbaale ñëpp waaye daal suñ xol sedd na guyu ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Serigne Cheikh nga ñaanal ñu ba bu déwénee luñ ci def mu doon ak yokkute goo xam ne dinañ ko fulaat ko ba liñ yéenee liggéeyal suñ maam ji lépp ñu mottali ko fi ñuy tëjee Serigne Cheikh Thioro mi Serigne Cheikh jërëjëfate ñu ngi sant nag Cheikh Abdoul Ahad Ka monsieur maire bu Touba bi nga xamee ne yàlla dogal na maag Serigne Cheikh mii ñoo ko woo téléphone ci Cheikh Thioro biñ ko wooyee danañu bu leen neexee ngeen ñëw ñu defaat CRD CRD la xuma noonu ñu koy defee waaw ngeen ñëw ñu def ko waaye na man maag Serigne Cheikh mi na man nag bu leen neexee tamit mën ngeen a toog ndax Cheikh Abdoul Ahad Ka monsieur le maire bu leen neexee mën ngeen a toog lépp lu war ci màggal gi na ma ko lu raw dinaa ko def na ma ko daa defee maag Serigne Cheikh mii ñoo ko woo téléphone léegi la fi jóge mook Alaaji Ndiaye ak Moussa Thioune ak maam Cheikh Ka nam ko waxee woon tamit noonu la ko defee bi nga xamee ne màggal gi jub si na indi na oto vidange yi ñu wiide kër yi yépp ci koñ bi fépp fu kër nekk ñi fi nga xam ne daluñu fa sax wiide nañ waxuma laa fa ay dal nekk loolu kon warees na koo mën a sant xaayira tamit ñëpp xam nañ ne day manqué ndox mobilisé na oto certain na ndox yépp ñu ñëw wiide kër yépp ba mu fees bale na indi na suñ koso seen mi nga xam ne moo jiite wàllu mbale mi tamit mobilisé na koñ bépp ñu ñëw bale fii fépp ba mu set loolee nag ci ndigalu si Abdoul Ahad Ka la ñoo ngi koy sant waa Touba ci kanam Sëñ Murtalaam Sëñ Abdou Fata Sëñ Cheikh Oumy Gueye moo woo Sëñ Abdou mu boole ko Sëñ Murtalaam Sëñ Abdou Fata mu daal di ñëw ci koñ bi fépp fu ab làmp waroon a tàkk waa Touba ci kanam sensé nañ kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barkeb Serigne Touba li ma wax rek bu jëf ji moom lu waaye jëf buñ fi toogee di ko wax fi la ñu fanaan te jotaay bi yàgg na waaye nag ak cant mënut a romb cant sant nañ ñëpp kuñ tudd ak kuñ tudd képp koo xam ne daal liggéeyub Serigne Cheikh Absa bi dugal nga ci sa loxo rek ñoo ngi lay sant di la ñaanal ci barkeb Serigne Touba yàlla def ko yokkute ci yow saahiran wa baatinan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.